Salam la mifa, salam guys, maa ngi leen ziar baax c'est Armand from MT Show Officiel. Tey nag ñu ngi gis benn vidéo boo xamante ne mu ngi circuler commencé def buzz commencé def loo xamante ne ñu bëri ñu ngi ci nekk di si commentaire sans plus tarder dañuy dem wàllal vidéo bi après ñu ñëwaat ak yéen. D'accord néew ma aaya bi nekkul ci alquran mu nga ci. jàng neen ko mënta réer mais dafa xewi. alquran dama ne am na aaya yu xewi. fi yàlla daga ne woon alquran sàngara ne bu leen ko naan su ngeen di julli si. xewi na di. bu xew léegi dafa xaram am na yoo xam ne urgence la am na yoo xam ne wareef la du wàcc am na yoo xam ne pour dégg rek la mais doo ko mën a jëfee am na yoo xam ne pour yéemu la ngir xam kàttanu yàlla am na loo xam ne ci alxuraan du dëgg de amul de léeb la léeb yàlla moo ko léeb rek mais c'est pas vrai c'est une comme téléfilm bu ñu téye rek nga xam nga théâtre mel na ni dëgg la mais du dëgg dañ lay wan pour nga xam ne lii am na waaye yàlla da doon léeb ci alxuraan di taaxuraan xam nga di songe di filaale noonu pour ngeen xam mag gaayam loolu la ci jublu mais c'est pas vrai d'accord sama gars yi yéen ko gisandoo gis ngeen kàddu yu ñaaw yu mu yëkkati teg ko ba mu ko defee nag am na benn vidéo bu mu génnewaat daal ni day jéggalu ñu ne xool vidéo te ñëwaat di muslu yàlla ci seytaane bu baax di bégal jullit yi ne suma borom muy yàlla jéggalu neen ko rëcc làmmiñ bi ñu dal nga xam ne wax ji ci làmmiñ la génne te yeggut ci xol ba am yaqiin ne borom bu sell bu màgg boobule jéggal nañu ñun ñu jéggalu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla wóolu woon ci diineem ju màgg jile ak alquranam bu kawe bii ba am yaqiin ne jéggal nañu may jéggalu képp koo xam ne danga bëgg yàlla ak yonantu ak xeet boo mën a doon ak foo mën a nekk ci àddina ñi juddoogul ñiy dund ak ñi génn àddina ñëpp maa ngi leen di jéggalu sama gars yi yéen ko gisandoo nag vidéo yaa ngi noonu bon man nag du ma si nekk di commentaire dama koy bàyyi ak yéen kenn ku ne wax sa xalaat dina wax que ni n'oubliez pas de vous abonner ngeen abonner sama chaîne YouTube MT Show Officiel merci beaucoup les amis.